Serigne Touba dafa wax ni man képp koo xam ne danga may mbubbawoo di wax ni ci man nga bokk nit yàpp ma mu jaarale ko ci yow ëllëg yowmal qiyam dinaa layoo ak yow subhanallah yan nañ ci yàlla musal koo xam ni moom ngay topp ci àdduna bi yaakaar ko ngay dem ba yowmal qiyam di fa layoo ak moom est-ce que loolu du gàcce loolu gàcce la ci murit bi ñun ñoo mën a góorgóorlu defar suñu bopp suñu jëmm ak suñu jikko ba ëllëg ku ñuy yab mu nekk ay tuuma ak ay sos waaye bu mu ko jaaralee ci suñu jëmm ndax Ahmadu liggéeylu ñu loolu jiiñu loolu ñun ñoo war a góorgóorlu ba li mu bëggoon mooy ci yoonu siraatal mustaqim yiw jàng alxuraan xasida suñu daara bu mu feeñ ci biti ndax jigéen dafa cher. asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane moom mi nga xam ni mooy noonu doomu aadama ba lépp lu doomu aadama dugg ci lu bon daf ciy tàbbal loxoom ndax borom bi subhanahu wa taala moo ni ñu inna sheytaana aduwwun lakum fattaxidu aduwa kon iblis mooy suñu noonu doom ridwanullah alayhim. ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell muy asalaamualeykum wa rahmatullah di dalal sunu gan yi di leen nuyu di leen wax ne am nañ contentement lool ci seen teewaay ndax dajale ay nit yombul waaye da ngeen a bàyyi seen yitte ñëw déglu li nga xam ni mooy waxu borom bi subhanahu wa taala donc yal na yàlla fay leen ay yiw di dalal ak di nuyu mboolem waa xidmatul muslimin di leen jaajëfal ci seen liggéey bu am solo bii ci société bi waaye ak ci biir dëkk bu sell bii di Touba wane ngeen ni ndaw nii la war a doxalee ci société te it yéen a ngi góorgóorlu ci jàngale Ahmadul Xadim kon mbokk yi tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo thème bi nga xam ni mooy l'importance du hijab ndax ñi fi teew ñëpp ku leen xool xam ni ñu bëgg lu baax lañ ay nit lañ yoo xam ni lu baax la ñuy wër ci seen borom subhanahu wa taala akub yonentam waaye lu baax la ñuy wër ci seexul xaddim waaye nag da di lu baax lum la ñor maanaam xam ji dafa war a jiitu avant ngay jëfe dangaa war a xam ci li nga nekk lan la loolu moo waraloon ñuy waxtaanee thème bi nga xam ni mooy l'importance du hijab pour ñu gën ko xam ndax borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun ndax ñi xam ak ñi xamul dinañ mën a nekk loolu laaj la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu koo def waaye tontu bi mooy déet ñi xam ak ñi xamul mënuñoo nekk kon lépp lu nit ki di def jullit bi li gën mooy nga jiital ci ab xam ñu bàyyi xel seytaane laanatullah alayhim ajmain comme li ñu koy faral di waxee incha allah ci kanam suñu uxti bii di soxna jaara dina ci ñëw muy sellal iblis jaam bi ko te mooy illa ibadaka minhum muxlasin jaam bi nga xam ni day sellal iblis kooku rek moo ko të iblis lépp lu doomu aadama bi nekk muy lu baax day bëgg di la ko yàqal comme ni mu ko waxee suñu borom subhanahu wa taala nee na ko la aqudannahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an imanihim wa an shimalihim sa jaam ñi de la aqudannahum siratakal mustaqim maanaam dinaa leen jële ci yoon boobu summa la aatiyannahum dinaa leen dikkee côté ndeyjoor ak càmmoñ côté bu bon bi ak bu baax bi mooy fexe ba ki nga xam ni day muuru mu ñëw ni la yàq sa xel maanaam dugg sa xel ba yow ni ngay muuroo dina wuute ak ni ko suñu borom subhanahu wa taala jàngalee par exemple nga muuru ba mu yow leer nañ la nii nga muuroo du nii la ko lislaam jàngalee waaye mu ñëw ni la taxawal ci seetu ni nga ko defee moom taaru na lool macha allah wala mu ni la yaa istile kay comme ni ñu koy waxee léegi rek nga solu jël ko lëmas ko ci sa bopp bi sol jiin ñu naan la yaa istile nga foog ne yaa ci nekk génn ci société bi nit ñi di la woowee yaa sayda wala hijabiste alors que yow ni nga koy defee sore na lool ak ni ko suñu borom subhanahu wa taala jàngalee moo tax ñu indil leen tam xamle muuraay yooyu yëpp nag incha allah dinañ ci indi tënk nañ ci ay point te point bu nekk dinañ ci ñëw iblis laanatullah alayhim ajmaina ni muy fexee ba li ñu nekk mu yàq ko di dox suñu xel di ñu xamal ni lii nga nekk kat baax na alors que loolu nekkul li nga xam ne moom la sa borom subhanahu wa taala jàngal Seex Ahmadu Bamba nee na jigéen bi nga xam ne muuraayam matul diineem du mat te kenn si ñun bëggul ngay dem ci sa borom subhanahu wa taala di fa yóbbaale diine gu matul ndax kenn si ñun bëgg na loolu
wala nga nekk ci dara ba jàpp ni lii nga nekk kat baax na alors que li nga doon def dara baaxu ci nga dem ba ci sa borom subhanahu wa taala di fa am mbégteel loolu yan nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi suñu premier point fi ñu koy commencé mooy aaya borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai almuminin yudniina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudayn wa kana allah ghafuran rahima. borom bi subhanahu wa taala daf ni yonent bi waxal say soxna ak say doom yu jigéen ak mbooleemu jigéenu jullit. kon yow bu la leeree ni ñaari jullit ñoo la jur nga judd ñetteel leen na la leer ni yow muuraay daf la war mu neex la ak mu nakari la nga def ko ak nga bañ ko def xamal ni muuraay faratale ci yow. waaye borom bi subhanahu wa taala ban genre muuraay la wax dani yudniina alayhinna min jalabibihinna yudniina alayhinna min jalabibihinna maanaam muuraay bu jot la suñu borom subhanahu wa taala wax dhalika adna an yurafna loolu mooy tax ñu ràññee leen xàmmee leen xam ni kii kat mooy jigéenu jullit ak kee mooy li may bañ a tudd maanaam boo génnee ci société bi par exemple tey nga taxaw yow yaay jullit bi ak ki nga xam ne du jullit différence bi ñu leen mën a xàmmee mooy yow sa muuraay sa jilbaab sa muuraay bu jot la ñu mën a xamee ni yow jullit nga kee moo nekkul jullit. waaye bu fekkee ni yow la kee sol moom nga sol naka la nga xamee ni yow yaay jullit bi kon loolu ñu bàyyi ci xel. deuxième point bi mooy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni al mar'a kullaha awra ma adda wajhaha wa kaffayha nee na jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam. kon na la leer ni lépp loo génnee ci sa yaram lu dul sa xar kanam ak say tënk xamal ni sa awra mu ngi ci biti. te awray jigéen ñëpp xam nañ ne ëllëg yowmal qiyaam li koy muur waliyaadu billah. yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne jigéen bi nga xam ne du muuru digganteem ak aljana doxub juróom-benn téeméeri at la subhanallah. mbokk yi loolu tiitlu na de maanaam yow xetu aljana sax du la xeeñ waxuma la ak dugg fa kon ñàkk muuru danger bu mag la. waaye yamu fa de nee na ñaara ngi gisuma leen parce que lu bon yàlla du nattoo yonent bi mu gis ko nee na ñaara ngi gisuma leen boo leen gisee ngeen wax leen sinfaani min ahlin naar lam arahuma waa safara lañ lu tax parce que dañoo bëri yére lool waaye dañoo rafle mooy jigéen bi nga xam ni day jël som bu takku yóbbu ko ca marché ba jënd tissu bu seer waaye après bu ñëwee tissu bi maanaam am na bërëb yoo xam ne du ko fa mën a yóbbu ndax li mu ko ñaw moo baaxul. kon bokk yi yaakaar naa ni point bi yonente bu waxee ci muuraay loolu leer na. suñu troisième point mooy ñu ñëw ci waxu borom dëkk bi mooy Ahmaduna al Xadim moom bu waxee yenn saa yi mu wax nga kontaan waaye yenn saa yi mu wax nga tiit lool ndax moom daf ñoo leeral ni muuraay moom li fekk jigéen muuruwul yaramam maanaam munoo baax. daf ni walan te ñun ñëpp xam nañ ne arab heure bu indee lan mooy doo mës a am du am dani walantanaa li diin xataa tasturi jismaki bi taxamuri yaa Zeynab nee na la yow jigéen doo am diine sa diine mutul mat xataa tasturi jismaki lu dul ni da nga sutural sa yaram bi taxamuri ci muuraay. kon bokki loolu ñu bàyyi ci xel ça veut dire jigéen lu mu baax lu ñu la tagg yaa fi dàq sëy yaa fi dàq joxe ñam yaa mel nii ci askan bee nga bokk xamal ni li fekk muuruwoo sa yaram yow sa diine matul. muuraay dafa am ay charte mbokk yi muuraay nekkul ni num la neexee nga koy defee yow yaay choisiral sa bopp nii la ma neexee nii laa koy defee déedéet sa ndigalu borom la nekkul loo xam ni borom xam-xam yi ñoo toog tënk ko ni jigéen kat dafa war a muuru waaye wala lii bu ko jigéen defee dina ko jàpp déedéet. li jiitu mooy sa borom bi subhanahu wa taala moo la ko sant fan suratul ahzab yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ni la jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam. Ahmadul Xadim ñëw ni la jigéen du am diine li fekk muuruwul kon muuraay force la ci ñun amul choix amul man ku nekk daal yaa moom sa bopp lu na neex ngay dundee déedéet yëf yi demeewul noonu ndigalu borom bi la. boo muuroo ba pare nag li ngay def kooku yow la concerné mais muuraay bi daf la war danga ko war a def par force. charte xijaab yi nag mooy li ngay sol yow fexeel ba bu mu dang li ngay sol mooy jiin yi dang yi ak yenn robb yi dang yi nga xam ni boo ko solee sa forme day nekk ci biti nit ñi xam ni yow kat lii nga wala lee nga
maanaam da nga am yaram wala taay fiin nga ngeen baal ma ci kàddu bi loolu muuraay daf la koy tere daf lay tere lépp loo xam ne yow boo ko solee tey ji sa forme day remarqué wu loolu daf la koy tere kon ñu bàyyi ci xel waaye tamit lépp lu yaraax muuraay daf la koy tere par exemple nga muuroo kol boo xam ni sa karaw dañ koy séen ci biir loolu muuraay daf la koy tere wala nga sol mbubb boo xam ni dafa yaraax ba yow li nga takk sa ndigg li wala li nga jiital nit ñaa ngi koy séen ci biir loolu muuraay daf la koy tere kon ñu bàyyi xel ci yaraax yi nga xam ne moom la ñuy sol. troisième sart bi mooy bu mu gàtt maanaam muuraay yi nga xam ne dañ koy jël rek dagg ko fii suñu dënd bi remarqué wu ci biti ñu xam ne kii kat réyle na wala réylewul loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muuraay daf la koy tere maanaam sa muuraay wàccee ko ba ci sa dënd bi te it yenn yére yi gàtt yi kuy muuru du sol yére bu gàtt yére yi na jot bu mu yaraax te it bu mu xat yaakaar naa ne loolu mooy charte xijaab yi ñu ñëw ci 5e point yi mbokk yi mooy ñun xijaabiste yi nañu moytu événement yi da ngay gis koo xam ni macha allah day muuru ay ati at mu ngi góorgóorlu ci muuraay bi waaye benn bés ñëw rek mu yàq muuraay maanaam mu yàq jaamu yàlla bi nga xam ni jotoon na ko def ay at loolu jullit bi war na koo bañ surtout yow jigéen te nga doon dégg lu ne xanaa li nga sol tàngul nga ko doon muñ nga ñëw ba ci benn bés yàq sa jëf yooyu noonu yëpp dara jaru ko àdduna jaru ko mooy lu ci mel ni ay tabaski korite màggal wala sax sa jouru xew mbokk yi tabaski jouru jaamu yàlla la kon yow mi nga xam ne da nga doon jaamu yàlla doon muuru lan moo tax nga bàyyi ba màggal wala tabaski nga yàq sa loolu noonu yëpp teg jël sa muuraay bi teg ko de côté daal di topp tendance bi ak événement bi loolu war nga ko daw jaamu yàlla amul moment amul événement da nga cee war a continuer ba keroog yàlla di la fi jëlee ndax muuraay mettiwul de li fekk yow yaa ngi taxaw ci seetu di xool ni lii sama borom moo ma ko digal confiance en soi la xam ni lii sama borom subhanahu wa taala moo ma ko digal moo tax ma koy defuma ko ngir ma demb wala ma sàmba yàlla rek moo tax ma koy def kon bu la dara jaral nga koy din ba ci sa jouru xew yow dëggalal sa bopp maanaam li fi nekk nit yi naan la sa yëfu meer yi bis bii nga am loolu ñun ñoo ko fi war a jëlee ñun xijaabiste yi suñu jour xew ku la bëgg a imposer loo xam ne méngoowul ak sa muuraay lankal ba tëdd sa naaj bi nekku du ma ko def ndax lii dama ko doon def ay at kon du ma bàyyi ba benn bés bii ma koy yàq kon nañu bàyyi xel événement yi ñun xijaabiste yi moo ñu yàqal lu bëri te ku ñu yab ci nga ñuy yabee tamit dara jaru ko mbokk yi maanaam jigéen dafa war a yiiw ci kàddu ci doxin ba ci xoolin sax ndax loolu sa borom subhanahu wa taala wax wa qul lil mu'minat yaxdudna min absarihinna wa yaxfazna furujahunna waxal jullit yu jigéen ñi ñu wàccee seeni xef daal di sàmm seeni pëy kon jigéen ku war a góorgóorlu nga lan moo tax nga war a góorgóorlu ndax borom bi subhanahu wa taala daf laa bàyyi xel lool ci l'islam ak ci société ndax dafa am fu la l'islam jëlee am fu mu la indi kon l'islam boobu lépp lu mu la sant war nga mën a góorgóorlu ba nekk ci ndax ku la jëlee ci ilal ubudiya ku la jëlee ci minal ubudiya indi la ci minal umumiya kooku da nga koo war a delloo njukkal maanaam minal ubudiya l'islam daf ñoo jëlee ci njaam ñun ay jaam lañu woon avant l'islam di ñëw waaye mu ñëw def ñu lan yaay minal ilal umumiya ñëw def ñu yaay kon loolu nañ ci bàyyi xel l'islam suñu toppul ay ndigalam waruñoo def lenn loo xamante ne daf ñoo génnee ci l'islam mbokk yi alxuraan dafa nekk ay kàddu shaamila maanaam kàddu la boo xam ni dafa matale alxuraan buy wax ñëpp lay waxal alxuraan def ni la yow jigéen sa borom subhanahu wa taala def ni la dama laa bind leneen lu dul yow boole leen ngeen nekk ci penc mi waaye dama laa bàyyi xel lool yow jigéen dama laa def nga nekk tànneef waaye ba képp koo làngal mu nekk tànneef kon jigéen ku war a bàyyi xel boppam la ku war a yiiwu la ci ay kàddu ak ci ay doxalin ndax booy xool dañ naan la wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi walladi xabida laa yaxruju illa nakida suuf sax dañ ko jigéenal la terre tubaab la terre lay wax maanaam suuf su baax ngay mën a ji meññanti bu baax mu génneel la meññanti bu baax waaye suuf su bon lépp loo si ji du la génneel dara lu baax loolu nag mooy jigéen amoo droit bon yow waroo def erreur góor sax mën na bon waaye jigéen jéem ko defar ndax parfois nga gis góor bu doy waar góor bu yéeme waaye yàlla boole ko soxna su am diine
soxna su dégg boppam mu orienté ko te histoire du jub dara du am capacité boobu yàlla jigéen la ko may kon nañu góorgóorlu ci yiw ci baax ak baaxal ñun ñooy lépp ci société bi. alxuraan yamul rek ci tudd la ci aw saar waaye dafa jël saar tuddee la ko muy suuratu nisaa loolu alxuraan yow jigéen la ko may ndax ci biir alxuraan da ngeen faa gis suuratu rijaal amu fa loolu ñun kese ñoo ko am ça veut dire suñu borom am na fu mu ñu teg yamul rek ci tuddee ñu saar waaye dafa jël saar tuddee ko suñu yaay Mariam muy suuratu Mariam encore une fois borom bi subhaanahu wa taala dafa am fu mu ñu teg ndax yaayu Mariam dafa am lu mu ñaanoon suñu borom subhaanahu wa taala daf ni ko rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara maanaam moom góor la bëggoon am ndax daf ni su ma amee góor mu nekk si jàkka ji taxawaay yi nga xam ni góor yàlla yi loolu la ñu taxawee waaye suñu borom subhaanahu wa taala daf koo bëgg a jàngal lii firndeel loolu mooy bi mu amee mu nekk jigéen daf ni yàlla inni wadaatuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa yàlla wasin naa de waaye jigéen laa am te jigéen ak góor duñu benn waaye suñu borom daf ko bëgg a jàngal foofu ni ko jigéen bu góorgóorloo def loo xam ni góor sax mënu ko def ndax la góor di def si jigéen la koy jànge am déet jigéen mooy formatrice bu mag bi kon nañu góorgóorlu encore une fois loolu la suñu borom subhanahu wa taala bëgg a jàngal yaayu Mariam waaye léegi xoolal Mariam ni mu mel est-ce que suñu borom joxuñu foofu misaal que jigéen war mën na def loo xam ni góor mënu ko def foofu suñu borom daf ñu faa jox misaal borom bi subhaanahu wa taala mooy boole góor ak jigéen ñu sëy ñu jaxasoo ba ëmb am ci waaye xoolal rek bu ëmb amee daf naan waa ji yow demal nga toog nee wóoluwuma la si ndaw sii laa si wóolu moom mooy ëmb mooy imbi xoolal loolu 9 mois jigéen moo koy ëmb nga am doom nekk ak sa doom ay 2 ans 3 ans lépp yow yaa koy def c'est parce que yàlla daf laa wóolu dafa am fu mu la teg daf laa jox confiance kon jigéen boobu war na xam bu baax moom mooy kan ndax fi mu jaar ak yàlla waaye fi mu jaar ak doomu aadama dafa sori mbokk yi jigéen mooy tax ñu mën a ràññee nit mu taxaw ni diw mooy sama yaay jigéen mooy tax ñu mën a xam société dañ lay wax naan nga defar benn jigéen mu ngi mel ni dangaa defar àdduna bi yépp ndax jigéen mooy ndab bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf cee def moromam ngir mu saytu ko sàmm ko ba ëllëg bu génnee ci société bi taxaw nekk luy defar wala mu nekk luy yàq ak sa façon doxin ci société bi ngay wane ni man kenn moomu ma sama vie maa ko moom na ku nekk gérer vie wam mbokk yi jigéen warul mel noonu nañu jàng nañu gëstu jàng bi nañ ko bañ a bàyyee góor ñi rek yonent bi lan la wax talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslima sàkku xam-xam de jàng dafa war góor war jigéen kon nañu jàng gëstuwaat alxuraan waaye gëstuwaat li nga xam ni mooy jàngale seexul xaddim ndax li mu bëgg ci dëkkam bi est-ce que ñun ñoo ngi ci muuraay bu mat la Ahmadu wax waaye ñun muuraay bi nga xam ni moom la ñuy def jàngalewu ko suñu musóor yi nga xam ni dañ koy def wala ñu teg kol génnee suñu nopp yi ci biti loolu du muuraay mbokk yi loolu du muuraay ndax daf ni la xataa tasturi lu dul ni da nga suturaal sa yaram waaye léegi yow suturaal sa yaram est-ce que boo musóoroo sa baat bi di nga ko mën a suturaal wala boo tegee kol rek jël cat yi sànni ko ci ginnaaw sa nopp yi di feeñ ak sa baat bi ndax dangaa suturaal sa yaram Ahmadu jàngalewul loolu. après màggal gi am na benn waay bu génnoon ci TikTok bi mu ni moo ngi ci bitim réew day dugg ci église yi di tuubal ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi mais après màggal dafa am ñi nga xam ne tuubal na leen am si ñoo xam ne dañ koo woowoon nan ko ñun kat ci li nga ñu génnee ak li ñu gis muriti jigéen yi du ko def benn la mënoon nga ñëw bàyyi ci li ñu nekkoon subhanallah. lan la gis après màggal parce que dafa am ñenn ci murit yi nga xam ni daf leen a gis ñu teg ay gerefaas ay cheveux naturels di fecci ay son yoo xam ni donte sëriñ bi lañ ciy woy waaye dafa am instrument soxna yooyu di ko wax loolu waa ji am ci lu ko metti lool waaye képp kuy murit loolu noonu dañ cee war a am lu la metti ndax dañoo wax ci benn xissa ni sëriñ Touba dafa wax ni man képp koo xam ne danga may mbubbawoo di wax ni ci man nga bokk nit yàpp ma mu jaarale ko ci yow ëllëg yowmal qiyam dinaa layoo ak yow subhanallah yal nañ ci yàlla musal koo xam ni moom ngay topp ci àdduna bi yaakaar ko ngay dem ba yowmal qiyam di fa layoo ak moom est-ce que loolu du gàcce loolu gàcce la ci murit bi ñun ñoo mën a góorgóorlu defar suñu bopp suñu jëmm ak suñu jikko ba ëllëg ku ñuy yàpp mu nekk ay tuuma ak ay sos waaye bu mu ko jaaralee ci suñu jëmm ndax Ahmadu liggéeylu ñu loolu jiiñu loolu
ñun ñoo war a góorgóorlu ba li mu bëggoon mooy ci yoonu siraatal mustaqim yiw jàng alxuraan xasida suñu daara bu mu feeñ ci biti ndax jigéen dafa cher. kon mbokk yi yaakaar naa ni wax ji fii lañ koy yemalee ndax waxtu wi duñu kii waxtu baa ngi dem bala moo guddi ñu jox suñu uxti bi soxna Jaara Mbàkke di dalal ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéenee muur incha allah muy ñett soxna yi di leen wax ni jël ngeen décision yu baax ci seen dund ndax jigéen kat saa bu demee ba xalaat ni man kat ci lii ma nekk baaxul lii may bëgg a dugg mooy li gën te sax mooy li gën ñoo ngi leen ci félicité di leen ñaanal yàlla saxal leen ci ja'alna allahu min ahli alquran hum alladina ahlullahi wa qasatihi wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu